lu jaadol ci kër dañu dañ koy pini taaj ko fele wala ne ko tay do agn wala tay do rer wala tay do def li wala sa morom yi dem cinéma do ci and mais xalé bu dul dem cinéma soko ne tay do dem cinéma lum koy wañi mais nak suñ ne li nga wara feyu so defé li li mo la ci fek so nité da ngay def tout pour lol bañ la ci fek donc problème bi du lan lañ ko dag lan la def bañ dagoko ko ak lan la wara mëna def mom be moytu ko ma ngi lire barke demb ci presse bi rek li bay wax ci ñen ñi bind te joguñ pour rafetal ñu top combat bu mujju bi guuy gi dag bi bari wul dag bi bari wul parce que ñom tiré nañ leçon ci li dal ñi leen jitu bo tax ken dagul le der ñun tebuñ fekk nit tok parce que pays de droit lañ nek mënuñu fekk nit tok mënuma ñew malal fekk la nga tok mané la na la dag sa salaire sekhuñuko te defo dara sekhuñuko su amé koy lay punité so togué semaine liguéy wo suñ lay fay dañ ko cey dil de nga président la république wax ko kéro ku liguéyul duñ la fay ku taxaw ni décision bi la jël nanguna li degna ci sa ben ni beur top war nañ sax am yermandé parce que légui ñu def ben coup interdit mais lutax ñu téré coup yi so ñëwé tay di pc téméré kilo lu top jang door nit ñu xamné amna ci platine nit fo xamné lo fa door mën nga ko lor bakana mën na ci joggé nga né dama joom rek door ko fa su pakat barator waxuñ dar lañ wax né cng néwuñ fi dar donc fokk ñu sam nit ki sport lolu la sam nit ki yar nit ki sam nit ki ci intégrité physique motax ñu né ken du door ci dox ken du door ci awra nit ken du door ci yenni parti ken du kuntaba ken du mbeuk ken du dam bañu jambour ci lo côté ken du mat ken du def yenni ah do japp benni baram parce que so dole ja wala ñaari baram soko defé dagay gawa dam ki mais kuko def nak amna lu lay tek parce que ya ko tay def ko mëno dëkk rek top li may def dama joom mais buma ci dara fek lolu mënu la kon suma déggé bu ba président CNG bi dan ci walu xaliss la gëna jital que dan administratif sénégalais bo dagay xaliss rek mu dégg mo gëm xaliss dama yagga wax depuis hôpital Abbas na bima yalla dimbalé won ma diriger ko fala ñëk jàngé né sénégalais lén rég ko soxlaal muy xaalisi bopam waxuma xaaliss dé xaalisi malal intéressé wul ngañ jaay su gisé xaalisi malal mën na am lu nekk mu def ko ci mais la ci posam du ca def lu ko neex donc té gis yaakar nañ né soy yar fu mu gëna metté fa ngay tek sa baram pour loola baña té am légui président bari na lu askan wi akhlu lamb yépp di laccé xaaliss bi CNG di dag mbëri